mais lu ma len bëgg xamal ngeen xam ko nit su la xusale yoon nga ñame ko rek am na ku tax nga ñame man aw ma xam xam de aw ma man man de aw ma fay do hun président Macky Sall dafa am vision mu tek ko mu nek vision bu leer nañ monsieur le ministre de la pêche nek jambar jo xamne amul mas man neena man suma lumay ñaan moy dund ba melni mom est ce que dina ko mat gogo fa de man dama ñew mu ne ma abou topal yoon bi man ma dal di top yoon bi fekk nak mom yoon bobu jitu na fa jafé jafé yeb mu teggi ko xaxam yeb mu teggi ko mu leral yoon bi mais bon man lan momu déssé luddul gogo lu top yoon bobu mo wan rek kon nak monsieur le ministre yow mi ya jaral sante monsieur le ministre yow mi ya jaral gëreum monsieur le ministre ken du yow man dé sa njabot la bok nek sa collaborateur nga jël ma dété ma wan ma yoon may ma fit jangal ma ni ni nappé motax nak man suma ñëwé fi échec lolu bu mu nek ndax yow do andal kuy échec monsieur le ministre monsieur le ministre mu la bëgg cédé ci marché bi ñun suñu ambition ay gagul dé marché bi dafa wara nek marché bu gëna taru ci afrique dëgg la yeneen marché ci afrique yi ay ginné tabaxul ko ay nit nokay tabax kon nak ñu gëm suñu bop liggéey bok ndey bok bay man dé marché bi luma leen di ñaan dama bëgg sax président yépp ñew sama wét sama yaay awa jall kay sama wét na président yépp ñew ndey jallo kay sama wét binta kala sama yaay binta kala ba ñewal sama wét sama yaay fat fay ñewal sama wét yeen ñepp si ga jaay ñewal sama wét yeen ñepp da ko ke ñew sama wét ndax man yeen yeen ay sama doole ana sama yaay aje fanta may day doole man luma bëgg ma leen kay ñaan moy bis niki tay yeen ñepp ngeen and bokk nday bokk bay ni yëkëte do di dooro do dama bëgg ñun ñëpp ñu jappante loxo ñu xam ne mbolo moy doole suñu marché bi kat mbolo moy doole de gaal gi rek am solo nañu sàmm suñu gaal gi ku nekk sa ëmb amul njëriñ nañu jël gaal gi sàmm ko ndax ñëpp ak seen ëmb mujj kon nag maa ngi leen di ñaan dama bëgg président Macky Sall le 24 février mu am premier tour man de jël naa assurance ak ñii ma àndal monsieur le ministre le premier le 24 février premier tour ñun ñooy njëkk am majorité si réew mi si àdduna bi kon nag yéen ñëpp sama yaay kaay leen ñu bokk ndey bokk bàyyi jàppante loxo kaay leen waaw kay jërëjëf jërëjëf. Merci.